وكن وكن وجزيا جرجف عنا محمدا المختار في كان بيدم لين كأن به مرض لما أتاه وأنذر العشيرة يا مختار من دفني وصليا يا إلهي وجزيا أبدا بأن محمدا مختار كان بمرض سيدي من قد كان بمرض لما أتاه وأنذر العشيرة يا مختار من رجمي أيوة يلا فعل يونس يلا محمد ما ملاج مالك نه كان بي مرض داني كسين صوب بي فيبرنا يونس بي dafa melni ku girip yaram wi bañna tayelna ndax yek na ni dina am lu ko nakari te mu ngi ko neura jël ci ay mbokam Mawlaaji Malick li ko nar a naqari lan la mooy xam na ni dina woote ndax yàlla nee na ko demal ci say mbokk mu ngi woo ay mbokkam xam na ni am na ci mbokkam yi ñoo xam ne duñu ko gëm te bu ñu ko gëmul dañuy dem safara te moom bu sañoon benn nit du dem safara ndax xolam bu baax maam Maodo ne mel na ni ku feebar moo kañ la feebar mu ni lamma ataawu kere ba mu ko dikkalee wa andir ashirata aayal xuraan jooju yàlla naan wa andir ashirataka laqrabin واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون فتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم هل ننبئكم على من تنزل الشياطين تنزل على كل أفاك نثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل وادي يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون صدق الله العظيم يلا نكوني mbokk yi nga gën a bokkal woo leen nga waar leen lu metti la Sidi xamoo ni li ngay wër kaar macha allah fu ne nga dem fa biir réew meeg bitim réew di tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo génnee ci biti bokkul ak boo nekkee biir ci waawan di way bokkul ndax ba foofu ñenn ñi lu ñuy xool mooy booy mbaay du bokk ak boo génnee sëriñ bi la ñuy xool yonent Yàlla Muhammad yàlla nee na ko waaral sa mbokk yi nga gën a jege yow rasulillahi Mawlaaji Malick loo teg mu ne ammaatuhu ay Mustafa ammaatuhu qulna fat ludli li jamii wala tad'u aba lahabin ذا الحقد والكذا ويلين وصلي يا إله وخليه وجزيا وخلين أبدا يودق لي حنا محمد أيوة مدنا المختار في يوم تسال وخلي عماته قلنا فط للجميع ولا تدعو أبا لهب ذا الحقد والكذب وصليا يا إله تفسير وجزيا تفسير أبدا يا نكفير لنا محمدنا المختار في الخير تفسير يا نكفير لي عماته قلنا فط لب للجميع ولا تدعو أبا لهب ذا الحقد والكذا مصطفى وصليا وخلد يا إله شريف وجزيا سمام أبدا يودق لي أنا محمد قلنا فاطلب للجميع ولا تدعوا أبا لهب ذا الحقد والكذب سيدي يلا نينا كو وول ñépp bul bàyyi kenn na bee ngi def nag porte à porte ci biir mbokk yi
waaye ba muy def porte à porte ammaatu ay bàjjenam bàjjen yi xam nga kan la Arwa Umayma Bayda Atika Safiya Arwa Umayma Bayda Atika ñoog baayam Abdullahi ñoo bokk ndey ak baay Safiya moom ak baayam a bokk benn baay ammaatu bàjjenam yooyu xul na nee nañ ko fatlub lil jamii demal ci ñëpp famille bi la yàlla wax duggal ci famille bi këroo kër dem fa néegoo néeg dem fa kenn ku nekk seeti ko koo bokkal ci wàllu ndey seeti ko koo bokkal ci wàllu baay seeti ko koo jur seeti ko ku ñu la jural seeti ko waaye wala tadu aba lahabin bul dem nag ci abu lahab moom mook sa baay bokk benn baay waaye bul fa dem aluguluk mu ni leen lu ko waral ñu ni ko zal hiqdi wal kadami moom dalaa iñaane borom iñaan la borom soxar la boo fa demee doo fa jëlee lu la neex alaaji Maalik damay laaj dem na faam demu fa ida kaana kafiran jaa dammuha Seydi bala ngay jëf foofu la ma laaj alaaji Maalik tontu ma ci ياتو إليه معا مكررا أنقذ الأرواح من حطمي وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أيوة ما يلا المختار في القدم مصطفى دعا الجميع عليكي ياتوا إليه معا مكررا أنقذوا الأرواح من حطم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا عنا محمدا مختار دعا الجميع إليه معا دونو مكررا أنقذوا الأرواح من حطمه سيري دونو nee nañ ko woowal sa mbokk yi yonent Yàlla Muhammad def na porte à porte dugg na ci ay bàjjenam bàjjen yi nee nañ ko woowal ñëpp waaye sa baay bu ndaw bii di Abu Lahab bul ka woo mu ni leen lu tax ñu ne ko daa iñaan daa soxar malaaj ma malaaji Malick baayu Serigne Babacar baayu alaaji Mansour baayu alaaji Abdoul Aziz Dabakh baayu alaaji Habib maami Serigne Maodo si malaaj ko ni ko ndax woo na koom woowu ko ak kan ak kan la woo Maodo ni daa nabi woo na aljami am boole seen ilay ma an ñoom ñëpp la woo bàyyiwul kenn xam nga nu mu def dafa yéeg safa bu ma ñemee woon taabal gi sax dama ciy taxaw waaye wóorul yéeg safa la def naan halummu ilayya Quraysh halummu ilayya banu Quraysh ñëpp ñëw nabee ngi ci kaw mu ngi ci kaw safa xeeru safa la taxaw moom yonent Yàlla Muhammad tiim leen ñu taxaw nii ñoom ñëpp a ngi taxaw mu ne yaa bani Kaab yaa bani Murrata ibnu Kaab يا بني هاشم يا بني عبد مناف يا بني عبد الشمس يا بني زهرة يا بني عبد المطلب أنقذوا أرواحكم من النار فمي بلا waa Quraysh yéen waa bani Kaab ci Quraysh la bokk Murrata ibnu Kaab ko jur kon ca la bokk famille Hashim ca la bokk famille Abdou Manaf ca la bokk famille Abdou Shams ca la bokk famille Bani Zuhrata ca la bokk famille Bani Abdul Muttalib ca la bokk muy juróom-ñaari famille yooyu bokk Quraysh mu woo leen ba pare daat ni yaa Safiya ammati yow Safiya sama bàjjen anqidi ruuxaki min annaar xettalil sa bopp ci safara yaa Fatima binti yow Fatima sama doom anqidi ruuxaki min annaar xettalil sa ruux ci safara inni laa amliku lakum min allahi shay'a yàlla kanamu yàlla mënalu ma leen fa dara mbokk dong laa am ak yéen bu ngeen gëmul yàlla ëllëg du ma leen mënal dara e bi mu defee loolu lu xew amma Abu Lahab Mustafa amma Abu Lahab waaw tabban ajaaba lidha tabbat yada nazalat madha ladha sada
مدينة وصليا واو يا إلهي وجزيا واو أبدا yow déggal lii أنا محمدنا المختار nabi woote na woote na bani Kaabu bani Murrata bani Hashim bani Abdou Shams bani Abdou Manaf bani Zurata bani Abdul Muttalib Sofiya Fatima ñëpp ñëw nañu Abu Lahab nga ca Abu Lahab ni ko ali hada jamaatana ya Muhammad Abu Lahab miñ ko ni bul fa dem moo ko bi mu nabi waxee ba pare moo ko ni yow lii moo tax nga ñuy woo nabi ni ko naam ya am li hada jamaatukum ca yarba waaw yow sama papa bu ndaw li ya taxoon ma woo leen Abu Lahab ni ko tu te prends pour qui mais yow yaa yabaate yow war nga ñoo woo fii naan yàllaa la yónni tabban laka moo tax Maam Alaaji Malik ni amma Abu Lahabin ndaal Abu Lahab ajaaba tontu na tabban baatu yàlla na nga alko loolu la tontu yonent bi Maam Alaaji Malik nag ne lida tontu gi mu tontu tabbat laka tontu gi mu ko tontu yonent Yàlla Muhammad looloo waral tabbat yadaa saaru suuratu lahabin muy tabbat yadaa abi lahabin wa tabba xam nga xale yi sax nee nañu tabbat yadaa ku ko tari guddi doo fanaan loolu nag du dëgg nekkul ci alxuraan waaye comme man wóolu ma waxi xale yi moo waral du ma koy faral di tari ba mu àgg toujours daal bu may nettali yeneen saar yi dinaa ko tari ba mu jeex waaye bu dee guddi moom tabbat yadaa daal fi laa koy bàyyi li ma la mën a wax daal mooy tabbat yadaa daal ba fii jii di ablum min masadin tontu gi Abu Lahab tontu yonent bi tabban looloo waral yàlla wàcce ko maalaaj Malik waa Abu Lahab moomu nga ni mooy kan ak lan la am إذا كان كافرا جاذمه nga ni Abu Lahab ab yéefar la إذا كان كافرا جاء ذمه nga ni Abu Lahab yàlla nga koy ŋañ yàlla nga ko naan tabbat yadaa abi lahabin wa tabba ma aghnaa anhu maaluhu wa ma kasab sayaslaa naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammalatul hatab fi jiidiha hablum min masad yàlla naa fekke déwén bu ma fanaanul tabbat yadaa la de وتبت يداه في الجحيم مخلدا Abu Lahab li muy doon ku bon li ko yàllay ŋaññ ak yéefar gi muy doon yëpp moom day ŋaññam ñëw na ci alxuraan أتى إنه في يوم الاثنين دائما nabi kera ba mu juddoo altine Abu Lahab ñu ne ko sa frère bi Abdullahi soxna si mu bàyyi woon am na doom mu ne doom ji lan la ñu ne ko góor mu wax min jaamam bi koy jox xibaar bi ni ko bonne nouvelle bi nga ma jox war na ma goreel la kontaan googu mu kontaanoon bisu altine moo waral nga ni Abu Lahab يخفف عنه للسرور بأحمدا benn altine googu mu bëggoon moo waral mu nekk safara waaye altine gu jot suñu borom danaan génne leen ko safara altine ci fajar la ñuy génne Abu Lahab safara muy doxantu ci mbedd aljana yi di lekk ñoom hamburger ki ñoom shawarma di naan ñoom jus ba talaata ci fajar mu delluwaat safara moom Abu Lahab kon tafsir fama dhannu lilabdi الذي كان أمره ki bañoon yonent bi kontaan benn altine bu fekkee ni altine jot ñu génne ko ngir bëggu mu bëggoon ci rasulillahi looy yaakaar ci Cherif Maami mi nga xam ne dundam yëpp yonent bi la بأحمد مسرورا ومات موحدا ki nga xam ne Muhammad lay bëgge ba pare bi muy dee daa deewaale ngëm yàlla muy wéetal yàlla kooku loo ci yaakaar xanaa dem aljana وذب وصل حبا دموعا أزيرة sama waxtoo ngi dem nga ni ma mahabbatu bëgg yonent yàlla Muhammad محبتها يمن Alaaji Mansour borom ñaari kaala yi ne kon nag yow mi seetaan télé bi déglul ma wax la bëgg yonent bi lan la lay jural وأمن maam Alaaji Mansour ne mahabbatu bëgg yonent yàlla Muhammad yumnun barke la وأمن bëgg yonent yàlla Muhammad amnun assurance la ورحمة bëgg yonent yàlla Muhammad rahmatun yërmande la وخلا وتكسو من الأنوار من كان عاريا إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار الحاج منصور سي مالك نانا والذب
وصل sottil te nga yolal حبا دموعا عزيرة na ko bëggeel wanal na doon ay rangooñ li ngay sotti muy yol na doon واخلا rangooñ wala ولا تلتفت للغير بالحب Maam Alaaji Mansour ne waay bul geestu keneen di ko bëgg bu mbëggeel mënul a ñàkk te doon benn bëgg ko baayu Fatima هو الدوحة العظمى يظل xamoo ne bu yowmal qiyaame bu yàlla taxawee moom yàlla képp dong wa jaa rabbuka wal malaku saffan saffa wa jia yawma idin bi jahannama yawma idin yatadakkaru linsaanu wa anna lahu dikra su boobaa ker du am Alaaji Mansour ne garabu ndanjantaan ga mooy yonent yàlla Muhammad يظل بظله من منصور نانا bu yowmal qiyaame ku am ker rek Maam Mansour nee na Sayyidina Muhammad ala keram يمن بلا من وينفي المعاصي Maam Mansour nee na Sayyidina Muhammad mooy maye te du ñaaxe waaye mooy dàq mooy yàlla moom rasulillahi هو المنتهى مجدا tedda nga bu ñu la laajee mu ngi yem ci baayu Fatima هو المنتهى فخرا tey bu ñu la laajee puukaree gi yem ci baayu هو Fatima المنتهى سودا bu ñu la laajee ak sanga gi yem ci هو rasulillahi المرتجى mooy ku ñu yaakaar ki يوما bis ba nga xam ni يشيب النواصي ceq ya muy karaw yaa ngay bi هو jaaw رسول رب العالمين moom la yàlla yónni ci mbindeef yi وقائد الخر المحجلين sang nga ni commandant sang yu baax yëpp yonent yàlla Muhammad وسيد جميع الانبياء والمرسلين mboolem ñi yàlla solo ak ñi yàlla yónni seen sang rasulillahi رؤوف بالمؤمنين ku bari ñeewante ki mooy Sayyidina Muhammad شفيع بالمذنبين mooy fële del borom bàkkaar yi moom rasulillahi هو الذي كان نبيا ba ko yàlla di def ab yonent moom rasulillahi وآدم بين الماء والطين booba aadama nga ca diggante ndox maag ban وهو ba الذي أرسل كافة moom la yàlla yónni mboole seen إلى الخلق أجمعين ci mboole mbindeef si la ko yàlla yónni قال الله comme ni ko yàlla waxee سبحانه tudd naa seetlu gi yàlla tudd naa kawek yàlla كتابه المبين ci téeréem bu leer ما ba كان محمد yàlla nee na Muhammad nekkul أبا أحد di bàyyu kenn من ci رجالكم yéen góor ñi ولكن waaye daal رسول الله moom la yàlla yónni ولكن waaye daal حبيب الله mooy soppe yàlla ولكن waaye daal نور الله mooy leeru yàlla ولكن waaye daal مصطفى الله moom la yàlla tànn ولكن waaye daal كوكب الله mooy biddeewu yàlla ولكن waaye daal قمر الله mooy weeru yàlla ولكن waaye daal شمس الله mooy jant yàlla ولكن d'accord نور الله mooy leeru yàlla ولكن d'accord ضياء الله mooy leeru yàlla ولكن d'accord مصطفى الله moom la yàlla tànn ولكن d'accord حبيب الله demal mooy soppe yàlla وخاتم النبيين moo tëj nubuwa moom rasulillahi صاحب الحوض المورود bu yawmal qiyaame moom la yàlla jox déegu Kawsara والمقام المحمود mooy borom garaat bu ñu sant ba واللواء المعقود am na benn drapeau bu nekk buntu aljana ñu nga ca bind Muhammadu rasulillahi moo yëkkati drapeau ba والشفاعة الكبرى bu yawmal qiyaame